jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom ndax mel ni moom lu jafe la moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mën ta war ñi meeb dogal xam la ko war wuute wala kun yónni la kon guddig la goo xam ni guddig kuréeli xasida yi la ci biir looy ñu cërale ko sëriñ Mouhamadou Moustapha mi suñu borom tànnoon mu doon njëlbeenu xalifa sëriñ Touba. loolu bi ñu waxee bu ñu tuddee ñaar yooyu rek dafa am lu sama xel di dem mooy fànnuk tarbiya la sama xel daal di dem ngir dafa mel ni bu njëkk bi muy sëñ Modou Moustapha mi ñu ko tuddee royteef lay tekki mooy ne nit ki war naa am royteef bu mu teg ci kanam di ko roy njàngum xasida la muy tekki mooy royteef bi boo ko amee ba noppi daf laa war a taqale ak yàlla sikar guddi ak bëccëg suba ak ngoon léegi ñaar yooyu ci éléments yi tarbiya yi lañ bokk mu doon luñ ittewoo ci jamono ji ndax yàqut ak jamono ji kenn nattabliwu ku ne xam na jamono ji fi mu toll ci ak yàqu ak nit ñi sore guñu sore mbirum suñu borom ak jeng guñ jeng jëm ci gëm matériel madda ay jamono lépp wéroon waaye jamono bi ñu toll lu ëpp ay fals la lu bari wératut ay jamono nit da daan jàng xam-xam ngir fas yéene koo jaamoo yàlla jamono bi léegi bii nit dana jàng xam-xam ngir werante ay jamono nit da daan toog jaamu yàlla digganteem ak yàlla képp mu doon lu sell digganteem ak borom jamono bii nu toog nit mën naa fanaa ne toog di jaamu yàlla waaye fekk di làq ci ay projet yi àdduna loolu lépp ay yàqu-yàqu la yu am ay jamono ak noonoo diggante nit ki la daan nekk ak seytaane jamono bi ñu toll suñu borom nattu nanu ba noonoo gi doxatul sax diggante nit ki ak waxuma la sax seytaane waaye diggante nit ki ak yéefar yi sax doxatu fi waaye diggante jullit ak jullit lay dox loolu am nattu la bu yàlla def ci àddina bi jom bi ñu toll nii noonoo gi ci diggante jullit ak morom ja fi la dox te suñu borom benn noonu la ñu jàppale woon muy seytaane inna seytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa benn noonu la ñu jàppale woon dem nañ ba nag noonu boobu waxatuñu ay waxam waaye noonoo gi ci biir jullit la nekk mën a dem ba ci biir turuq yi mën a dem ba ci biir kër yi mën a dem ba ci biir diggante boo xam ni ak noonu waru fa woon a xaj kon loolu delluwaat nag seet nuñ defarewaate nit ñi lu am solo lay doon muy ay guerre yoo xam ni amut daanaka amut ba àpp te nit dañoo soxla ci moom ak ñor soxla ci moom ak ñaw soxla ci moom ak yeewati booy wut àdduna soxla nañ ci yow ak ñor booy wut àllaaxira soxla nañ ci yow ak ñaw benn bis sëñ Moussa sëñ Saliou dafa ma doon waxtaanal ci mag ñi sëñ Tuubaa ba mu waxee seen i jikkoog seen i melukaan bu bàyyi ma ne ko man de li ma gis mooy kon mag ñi dañu noo gënoon a yeewu mu ni ma dafa mel ni Sëriñ Tuubaa ak yeewutee ku gën a ñor ci ab taalibeem ci am njàng ci ab xam-xam daal di ma ndax xam-xam nit mën naa xam te du ko jëfe waaye yeewu ba noppi di dof mënta ànd kon ak ñaw nag li muy tekki mooy boo jógee ngir dara nga xam la la tax a jóg léegi def ci sa itte jëpp fas yéene am ko képp na la ñor nit bu jógee ñëw ci réewi tubaab yi benn muy sàkku si xam-xam mbaa muy sàkku si alal sàkku xam-xam ukkut ak jël si ay aada mbuubi ci aada jëlal xam-xam bi te dem boo jógee dem ci réewi naare di jàngi jëlal xam-xamu diine te dem sa yoon waaye ay aada kenn du ko jëlul jàngi fenn te suñ histoire réew bu ñu ko jàngee danañu xam ne lii ñun jëkkewuñ ko muy jóg dem ci bitti di fàggub dund ndax boo xoolee histoire Sénégal portugais yi ñoo fa jëkk a ñëw ci tubaab buy ñëw ngir commerce si ña ngi fa ñëw ay weer ay 1360 lañ ñëwoon Sénégal ñoom portugais yi ginnaaw bi la fa hollandais yi ñëw ba ñëwee sañ ci Gorée ginnaaw hollandais yi la anglais yi doog a ñëw ginnaaw anglais yi français yi doog a ñëw ñoo fa mujj ñëw waaye ñoom dañoo ñëwoon di commerce
jënd si ay or di jënd iwaar di jënd ay der di jënd ay daakaande yu mel noonu di ko yóbbu loolu nag kon ñu xamee ci ne ñun jëkkewuñ ko te duñ ko mujje muy jóg ngir di fàggu ji ab dund ñoom seen immigration dañ ko lijjanti gaaw jël la ñuy wut dem ñibbiwaat seen réew tabaxee ko léegi moo tax ñu itam fulla jooju nañ ko jàng ci ñoom ba tey jàngi fulla yi ne dafa am lu ñu tax a jóg lu ñu soxla rek waaye solo wuñ seen culture solo wuñ seen dara alxuraan nag bu ñu xoolee ñetti xaaj lañ koy xaaj borom xam-xam dañ koy xaaj ñetti xaaj dina alxuraan yonente bi nee na suratul ixlaas taadilu sulus alxuraan de bu ñu ko xaaj ñetti xaaj bu mu nee sulusul xuraan lay yemul dafa am ñu ko gisee ni alxuraan kat ñett yi la tawxiid la benn xaaj bi ci des ay àtte yu muy joxe la beneen xaaj bi ci des ay xissa yu muy nettali la kon xissa mooy bu ñu xaajee alxuraan ñetti xaaj benn bi ay xissa la yu muy nettali kon alxuraan sonn gi mu sonne ci xissa yi ni mu ko ñoree danañ ci xamee royteef li muy tekki ndax xissa du dara lu weesu nettali la ni la kii kat fii la jaaroon fii la mujj kii fii la jaaroon lee la ca amee kee fii la jaaroon lee moo ko ca fekk xissa du dara du loolu yonent yi mu koy tudd yépp dafa bëgg ñu doon royteef ci moom rek te nit ci kaw suuf dafa mel ni kuñ fab tëj ko ci ak kees dem ba ci digg am manding ñu wàccee ko fa bu ñu ko wàccee bi mu kër-këree ba ni kulbét xamut ba xam penku la jóge wala sow wala ndijoor wala càmmoñ xamut ba xam kaw wala suuf xamut fu muy jëm mu nekk ci jaaxle googu yi ak ngëlëmte googu yi ci yërmaande suñu borom la suñu borom yebale ndaw lu ko war a wommat ngir yóbbu ko ci kër gum mën a dalloo muy yónni gi mu yónni yonente yi nit ki nag boo ko suñu borom defalee tawfeex ndaw yooyu yónni ngir ñuy gindee dana leen d'accord waaye nag bu ñàkkee tawfeex it day gàntal ñooñu day continuer ci ay làmbutoom ak i kër-këram rek kon yonente yi lay suñu borom yónni ngir ñu gindi nit ki yoon wi ñu daan jaar ngir ginde it mooy yar tarbiya muy defare nit ki buñ ko yarul yar bu rafet bu tegu ci aw yoon dana sonal boppam sonal ay mbokkam sëñ Modou Gelo Ngel daan wax ni mën a wax ak bari wax ak réyu làmmiñ dañoo niroo te bokkuñ mën a wax ak bari wax ak réyu làmmiñ dañoo niroo te bokkuñ ka mën a wax saa bu waxee jariñ boppam mbaa mu jariñu bokkam ka bari wax mën naa wax ba wax lu am njariñ waaye desu ko jariñoo ngir dee tànqal nit ñi ka réyu làmmiñ nag saa bu waxee dugal boppam mbaa mu dugali boppam lu ci ne nag ci ab yar lañ koy jële yar mooy tax nit a nite waaye bu ñeerul nit ki jamono bu ne mën na yëngut ci loo xam lu koy lor lay doon mbaa muy lore mbaa boog muy yëngutu ci loo xam ni njariñ du ci génne bu ca lor génne bu ci njariñ du ci génne loolu moo waral ki nanguwut a topp njub gi nga xamante ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom la yàlla yónni woon yonente yi moo waral muy làmbatu lu ne mu jaamu ko dana jaamu xelam bi yoon lu ko xelam jox mu jàpp muy dëgg yéesaa mu ñëw di jaamu matériel nga xam ne li muy yëngatu lépp pour am matériel képp moo ko tax di yëngatu waaye amul lu nekk ci ginnaaw lool wala mu ñëw di jaamu nii la ko muy daan defe nga xam ni amul leneen lu mu cey gëstu daal maam yi nii lañ meloon ma itam noonu laay mel jaan wala mu ñëw di jaamu wàllu économie muy lu mu war a am ci wàllu alal wala mu ñëw di jaamu société bi rek fuñ buur jëm rek mu buur topp ci seen ginnaaw loolu kuñ yëru teguñ ko ci aw yoon ci yooyu képp lay nekk moo tax nanu suñu borom dimbale ba woon jox nu boole noo kilifa te def nu nangu koo topp loolu tawfeex la ci nit ki te nit ci kaw suuf dafa mel ni kuñ tëj ci kër te kër gi benn bunt képp la am bunt boobu fokk ñëpp danañ fi jaar te borom kër gi mi ngi ci bunt kër bi di leen xaar te fokk ñu romb ko te boo ko rombee danañ la wisit ba xam ndax indaale ndax génnaale walla nga luñ doon bañ wala génne wale ko te fokk nga jaar fa al mawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu dee benn bunt la boo xam nit ñëpp ciy jaar yaa layta shi'riya ba'dal mawti ma daaru aka neexoon nag ma xam gannaaw bu dee
ginnaaw bu ma jaaree ci buntu boobu ba noppi ana gën kër laa jëm waaye dee moom ab buntu la te ñépp a cay jaar boo fi jaaree ba jàll nag ana foo jëm ci gën kër ñaari kër fi nekk ad daaru naimin in amilta bima yarda al ilahu wa in xaalafta fannaaru ñaari kër rek a nekk muy këru xéewal ci kaw nga doon def lu neex suñu borom mbaa këru mbugal ci kaw nga nekkoon ci lu neexul suñu borom huma mahallaani maa lil mar'i gayruhuma ñaari béréb lañ yoo xam ni nit ki amul benn bu mën a tànn bu dul benn ci ñaar yi faxtar li nafsika ay yaddaari taxtaaru yaay tànnal sa bopp nag ginnaaw boo jaaree ci buntu bi ba génn goo ci tànn ci ñaari kër yooyu kon nit mu ngi ci biir àdduna di dem te fokk mu génn ci buntu boobu te bu génnee dina dajeek borom kër gi loolu moom lu forcé la nga xam ne suñu borom daf ko tëral yaa ayyuhal insaanu innaka kaadixun ila rabbika kaddahan fa mulaaqi fokk rek daje gi mënta ñàkk ginnaaw nag daje mënta ñàkk nag nit ki war naa fexe di setal boppam di raxas boppam di lijjal boppam ba nga xam ni bu dajee amee gàcce du am bokk na ci pexe yooyu nag jéem a topp royteef yonente bi ko suñu borom yónnee ñetti jumtukaay la yoroon yu muy defaree doomu aadama yi benn bi mooy alxuraan benn bi mooy sunna benn bi mooy jëmmi boppam alxuraan mooy leetar bi yàlla yónnee ay mbindeefam sunna mooy wax ji yonente bi wax daf ko leeral téere boobu di ko leeral leetar boobu moom ci jëmmi boppam it dafay jëf nga lii mu doon leeral ci ay wax daf koy jëf ba nit ñi xam ne ndeke lii mu wax mënees na ko def royteef loolu lay tekki royteef li muy tekki mooy la mu la jàngal ci téere ba mu def ko ba nga xam ne ndeke lii mënees na ko loolu moo waral boroom xam-xam tarbiya yi dañoo def royteef muy jumtukaay bi jëkk mooy kii tarbiya di defare moom na jëkk a defaru ba noppi mooy li wala fi wax naan bala ngaa yare da ngay yaru bala ngaa yare da ngay yaru sëñ bi laxat ñëw na ci sëñ bay jaxate ay jamono booba tuut tànk li saayir mu ne ko Abdul Ahad yàlla na saw fan gudd mbàkke nga wér te sax ci jàmm ko yiw ak jaamu yàlla gu wér farlul te wéy yàlla na ngay for dog bu sedd sa xol te mucc ci yow ayakum ndog sax ci jëf lu la war toppal sa mag Moustapha bul génn yow ndigalam ngir mag mu mag la mat ñëpp sëriñ te du war yar bii nga am yor ko biir ak bitti moo di sa kee moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak i jur sa bàyyi gën ñëpp tab yar dong la yor yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ko yar sa bàyyi gën ñëpp ab yar ngir dalay jox a jox ab yar ba ngay am ab yar te doo mos yar bu yëkkati bi yar di teg nit waaye moo gënu nit ñey teg nitub yar a kay jànnee ko yeew ak a lor nijaay ndam yi nga am loo gis ñu am ko ci ndam xamal ni moo ko ci def ak cant war na gu wér gu tar loo gis ci am satumoo mii ci biir ak jëfu yiw xamal ne moo ko ci def ji wax ku nekk la bir ne ko nag fëxal te raw am nga ab yóbbal fëx ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal na itte ji saral te wéy dëgg bul yem ci nijaay ki bàyyi ak ndey di sant ka doyloo seeni cër lu ko jar foo seeru kuy foo ka doyloo ab cëram nanga wut loo dolli yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër regaayu jàmbur ku koy doyloo ba lékku la xam buurub aras ka far ak mbër yépp yal na nu far kon dañuy soxla jëmm ju nekk ci sa kanam doon royteef bi di wax ngay dégg waaye mu di ko jëfit ngay gis mu meloo ko it nga gis kon loolu moom lañ def muy élément bi jëkk ci élément yi tarbiya ñu wutal ko ay moyens yu bari moom tarbiya ndax boobu moo ci jëkk waaye tarbiya ci waaraate xeetu tarbiya la jàngale xeetu tarbiya la tarbiya nit ci tamal ko ak tarbiya nit ci di ko gendiku ba xam li nga doon def ci moom mi ngi ciy def wala déet waaye noonu lañu wutale sëriñ bi tarbiya ay melo yi ba ci jëkk mooy sellal ba ci bu ñaareel mooy ragal yàlla
ak xam-xam akuk lewet ak xam responsabilité bi la yàlla yan nga nangu ko sëriñ Mouhamadou Moustapha mii nga xam ne moom la ñu cërale guddi gi yooyu yi ñu soxla woon ci Cheikhul Murabbi yépp dafa daje ci moom moo tax ni tànnuk suñ boroom dale woon ci kaw Abou Bakar ngir mu doon ki war a jëkk wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ginnaaw tànnuk suñ boroom googu nit ñi doog a tànn noonu yi la tànn gi dale ci kaw sëriñ Mouhamadou Moustapha ngir mu jëkk doon kii wuutu sëriñ Touba ci ginnaaw tànnuk yàlla nag la nit ñi doog a tànn waaye fi ñu toll bu ñuy bëggoon a jàng doxiinu sëñ Mourou Moussa it xanaa yaakaar naa duna amal njariñ ñuy jàng naan nii la daan sole aw dàllam mbaa nii la daan kaalawoo mbaa nii la daan waxee mbaa nii la daan doxe waaye alxuraan daf noo jàngal bu ñuy jàng jaar-jaaru nit ku baax danaan cuqet la ca ñor rek lañ ca war a mën a jariñoo rek mu jàngal na ko kon bu ñu koy jàng li ci gën a ñor mooy ñu jàng ci moom ragal yàlla googu yi nga xam ne mooy li jëkk ci melokaan yi kiy defare tam melo woo woon ko ba kenn nattablu ko jànge ci moom ñëwuk xel ba adduna du la mën a bët du la mën a jaar fen jànge ci moom ak takku jànge ci moom ak dogu jànge ci moom ak taalibe ku dëggu akuk njàmbaare jàngu ci moom yanu responsabilité nangu responsabilité lii njëlbeenu li ñuy jëkk a tegtal ak ragal yàlla moom sëñ Moussa mooy wuutu gim jëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa te ñëpp d'accordal ko loolu képp benn tegtal la ci ak ragal yàlla ndax Sëriñ Tuubaa bi muy woote jëlut ay ngànnaay ni force ngeen topp si ma dafa jàngale ba mu jàgg mu ne képp koo xam ni njàngoom kese moo la fi indi woon demal seeti foo jàngi ku bëgg lii ma bëgg topp si ma ñenn ña dem ñenn ña topp ko kon mag ñoo ko toppoon du ñuy dof ay boroomi xel yu rafet lañ du ñuy jaahil ay boroomi xam-xam lañ ñu amoon dignité lañ ñu bëgg yàlla lañ jëmoon fen dañ koo xool ba mu doy leen ñu topp ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee ñee ñoo xoolaat sëñ Moussa segg ko ba mu doy leen ñu topp kon loolu ab tegtal bu leer la ci ni la ñu xooloon ba gis ko ci sëriñ bi dañ ko gis ci moom moo tax ñu nangu ko topp moo tax daana wax ni man de sëriñ Touba ma jur waaye nag juba ma doy noonu la ko daan wax doomi sëriñ Touba la waaye juba ma doy la daan wax bokk na ci ragal yàlla da daan moytoo soppiku di ko digle ba tey ndax discours bi mu njëkk a def ci bi ñuy teg xeeru jumaa ji da caa digle ni na ngeen di moytoo soppiku ginnaaw bu mu diglee ak ragal yàlla ba noppi moytoo soppiku daal ndax kat nit ki lu mu gis ci boppam ci xéewal du soppiku mukk ndare bu dafa soppi na mu daan doxee bu soppee nag na mu daan doxee diggante ak boroomam yàlla soppi na mu daan doxee ak moom sëñ Modou Gelongal daf ma daan wax ni ma man de sëñ Modou Sa ma yar ma ne ko waaw mu ne ma adduna li ci biiram xam naa ci sama bopp ni su ma ko yoroon du ma soppi ko su ma amoon adduna li ci biiram it xam naa ci sama bopp ni du tax ma soppi ko sëñ Mbay Jaxate ne ko yow Moustapha gërëmal ngir yàlla fàttewu la te fàttewoo ko yow it ndam lépp topp na la ba yàlla àtte ñu xëy fam mbir yi jox la ba tey taxul nga soppiku aslëf kenn jëppiwu la taxul nga soppiku aslëf kenn jëppiwu la bokk na ci li ñuy jàng ci moom ci ak taalibeem muy ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee li ko jëkk a ñor mooy liggéey bi fi sëriñ bi bataloon muy jumaa ji moo jëkka doon itte amatul itte ngir itte jooju première xutba bi mu njëkk a def bi muy teg xeer wi da caa wax ni na ngeen xam ne ak murit du waxe kese rek waaye wax lay doon jëf ñëw dëggal ko te liggéey bii Sëriñ Tuubaa moo ko digle woon te waxoon na ne bu ngeen ko defutit ñeneen dinañ ñëw def ko takku gi mu am akuk dogu mooy jafe-jafe yi jamono bi doon jànkoonteel jamono boobu bu amutoon ak takku amul ak dogu dara du jàll ndax dem nañ ba ni ko
train bi war a indi bagage bi njaareem gi la war a mën a yem fa la mën a yem mu sacrifié wu dajale murid yi ñu yanu ay xeer ba teg raay bi ba mu ñëw Tuuba ngir rek indi matériel ngir jumaa ji maa dox. mu nekk ci ba guerre 39-45 lépp taxaw ngir guerre bu metti loolu moo taxawal liggéeyu jumaa ji ba ni mu fi jógee bàyyi ko sororee jóg. da daan xamle ci àdduna it ni àdduna koo dajeel ci àdduna mu ne day wutee ab naflaay nee ko na dëpp ngir defee amut waaw ku ngeen dajeel mu ne ab naflaay la soxla ci àdduna nee leen ko na dëpp ndax amu fi loolu la jàppoon ci àdduna bi mu demee ba di fi jógee bi ko docteur bi xoolee dañu kii ñàkk nelaw daanaka moo ko gën a jàpp mu ne seetlu na ne fukki at ak juróom-ñett yi mu wóotu Sëñ Tuubaa nelaw guddi daanaka def ko fi bëggoon ku am fulla da daan wax ni fulla yàlla du ci bindal kenn bàkkaar waaye ñàkk fulla yi yàlla du ci bindal kenn ab yoon loolu Sëñ Muusaa daf ko wax bëggoon ku am fulla la kon loolu ay tomb la yoo xam ni day jëm ci wàllu royteef muy jëmmu ju suñu borom teg suñu kanam ñu am ay qualité yu war a jàng ci moom li ci des kon tomb ñaareel bi ñu ngi koy jëmee ci xasida nag mag ñi dañ daan wax ne xasida xasdu la te xasdu borom xasida li muy tekk mooy ak jublu te ak jublu moom borom kon mënee su cee xam lu dul lu borom xam le tey daana sëriñ bi daana def sax daana nattu nit ñi sax léeg-léeg ci ba xam ndax xam nañ ci dara wala xamuñ ci dara ana nu ngeen di firee nangam ñu wax ko dégg naa wax na ne ana nu ngeen di firee lakaru juu'i maa jumuu'i bi xayri juu'i wala xataay ñu ko ñoon da lañ ko doon firee mooy lakka ñeel na la rujuu'i sama dellu si maa jumuu'i ànd ak sama mbooloo lakaru juu'i maa jumuu'i bi xayri juu'i ci lu dul ab xiif wala xataay du càggee ni ak mooy mun leen waaw lakka ñeel na la rujuu'i sama jofal maa jumuu'i ànd ak sama càmm bi xayri juu'i ci lu dul làpp wala xataay du càggee ni am ruur wala xataay du càggee ni am ruur léegi moo tax xasida xasdu te xasdu borom waaye nag ngir ñu xam xasida itteel gum war a itteel ab murit dañuy tàmbalee ci xam jëmmi sëriñ bi moom fan la tàmbalee woon ak fan la mujj ndax sëriñ bi moom ci boppam ma waxal boppam ni ba ma xelloo rek laa tàmbali di sàkku ak xam suñu borom ak xam yàlla loolu ma doon sàkku wër naa ci borom xam-xam yi wër wali yi fu ne rek ma defa sàkku maarifa walam azal munzu xaqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taaliba fa jultu bayna al ulama wal awliya ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak wali yi bi amali wa niyati wa xawliya sama jëf ak sama yéene ak samay wax lépp laa boole doon sàkku ngërëmul yàlla daal ni xatan saraftu aama jaysasin ila xidmati xayril alamin ba ci atum jaysasin ci la wëlbati ko nag daal di dëpp jëm ci liggéey bii mu wax ne awalu mabtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa adhara alxidmata aama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi mu ne li ma jëkkee mooy aju ci suñu borom feeñal liggéey bi nag maa ngi ko feeñal ci jamono yi atum 1313 waaye sama xol 1301 ci la ko nëbboon mun salixan fii jay sasin min xayri rabbil wara xadima usni xayri mu ne ci atum jay sasin nag ci laa génne ci lu dul yàlla di liggéeyal yonte bi loolu bi muy firi génne ci lu dul yàlla dafa wax ni lépp lu ma nekkoon ci ay xam-xam ak i wérd ak i xeeti jaamu yàlla ak i aada dama ko bàyyi aju ci yàlla di liggéeyal yonte bi salaam kon bi mu bàyyee lépp ci lii la nekkoon muy xasida yi jaamu yàlla lu ñu xam la waaye xidma liggéey bi mat naa def tuuti ay leeral xidma bi la ca jëkk ci liggéey bi mu daan liggéeyal yonte bi sama mooy topp sunnaam roy ko ci sunnaam ba mu jax tàkk ndax loolu mooy salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta ma tisaa i googu mooy ànd ak di ko roy
di roy yonente bi ba noppi nag boole nag juróom benn weer yi julli juróom benn weer yi tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam léegi mu boole ci di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci feeñal ay ngëneelam ci luy soññ nit ñi ci ñu xam ak xam ak nuñ ko toppee ndax tagg ku ko xamul yaa ko woyofal waaye tagg nit mën naa wax baatu tagg ñu fal ko nit mën naa wax safaanu tagg ñu rey ko nit mën naa wax ci nit baat boo xam ni dañ fay doxe jàpp ko ba faw nit mën naa wax ci nit baat boo xam ne dañ fay joxe bàyyi ko ba faw moo tax yonent bi noonu nit dana baat boo xam ni day jàpp ni sax ni ayut bu koy wax ba mu koy wax te fekk ne mën na cee tàbbi safara juróom-ñaar fukki at liggéey bi tagg julli ci yonent bi la ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ni mu daan taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan liggéeyale alquran ci boppam ci jàng ko ak jëfe ko wax na ni lahu alayya xidmatul kitaabi murtafian bihi bila itaabi huwa xalili wa habibi sarmada axdimuhu da xidmatin li ahmada mooy damay liggéeyal alquran di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ñaari liggéey yépp nag muy liggéey bi muy liggéeyal alquran ak bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp mi ngi mu dëxañ ci biir xasidaam yi dara génnu ci xasida yi kon loolu lu mat a xam la ngir ñu xam xasida ñor gëm ñor ci ab murit kon xasida ba mu jeex boo ko xoolee génnul tagg ak julli ci yonent bi ak tudd yàlla ak ñaan ak sant ko ak jihaad sant gi mooy wax ji muy wax yàlla may na ma nangam defal na ma nangam te ka amutug dégg moom xamul ni alxuraan dafa nett li ci dafa wax yonent bi ne ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ka amutug dégg dinaan kooku day wax ci boppam day jàpp ne day tagg boppam waaye tëggul boppam dafay nettali xéewal yi ko suñu borom defal ngir feeñal ak cant la muy wax naan suñu borom defal na ma ko loola ak cant lay tekki te sikar ci alxuraan baat yooyu yëpp bu ñu ko dajalee sikar lañ koy tudde te sikar ci alxuraan ak ci sunna lu ci ne yonent yàlla def ko digal ci alxuraan tagg ña koy def yonent bi digle ko ci sunna tagg ña koy def moom sikar te max naa yi ma wax yépp nii ci baatub sikar lay dugg su borom wax na ci alxuraan yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wazkuru llaha kasiran la'allakum tuflihun saa bu ngeen dajeeg ab kuréel di geer na ngeen sax dëgër tey tudd yàlla lu bari daa ci tag seenu texe daal ne ndax ngeen amul texe ba jëles mu digle it sikar su bari dafa bëgg nit ki di ko baril yaa ayyuha alladina amanu uzkuru llaha dhikran kathiran na ngeen koy fàttaliku lu bari am fu mu taggee ñii tudd yàlla lu bari wa dhakirina allaha kathiran wa dhakirati ak ñii tudd yàlla lu bari ñu góor ñi ak ñu jigéen digle it ni bu ngeen julleetee ajjuma ba noppi na ngeen daw fa ida xadaytum manasikakum fazkurullaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra saa bu ngeen jeexalee seeni jaamu ci aj na ngeen di fàttaliku yàlla ni ngeen di fàttaliku seeni wayjur mbaa sax fàttaliku gu gën a targoo yonente bi ni kii tudd yàlla ak ki ko dul tudd ñu ngi ko mën a misaal mi ngi mel ni kuy dund ak ku dee wax ne ni doomu aadama deful lu ko gën a mën a musal ci mbugalum yàlla ci di tudd yàlla lu bari delluwaat na wax ni wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas di dox ci yoonu Màkka ba àgg ci béréb bu ñuy wax Jumdaan mu daal ne Jumdaan day ngeen daal ne sabaxal mufarriduuna way wéetal yi day raw nañ ñu ne ko ñan ñooy al mufarriduuna ya rasulullah mu ne azakiruna allaha kathiran wa zakirat ñoo ñu day raw nañ ñi nga xam dañuy tudd yàlla lu bari ci góor ñi ak ci jigéen ñi yonente bi wax na ne mbooloo duñ dajaloo ci ab jotaay mukk te tudduñ fa yàlla julliwuñ ci yonente bi tadu ak rëccu dal na ci seen kaw rëccu kooku nag bu neexee suñu borom mu bëggal leen ci bu ko neexee mu jégal leen waaye mbooloo mu daje ci barab julliwuñ fa ci yonente bi tudduñ fa yàlla rek am na ak rëccu guñ leen bindal mu tiim leen daana wax ni bu ngeen rombatee dari aljanna na ngeen for
ñu ne ko lan mooy dari aljanna mu ne géewi sikar yi géew yi ñuy dajaloo di tudd yàlla. kon loolu lépp nii ay tegtal la yoo xam ni yonente bi yàlla daf ko digle ci alquran yonente bi digle ko ci xadiisam muy luy tegtale nit ki di fàttali ko borom lu bari. ñu tudd ci ay ngëneel yu bari yu ëpp téeméeri ngëneel waaye la ca jëkk te buñ ko xasee tudd mu doy mooy day dàq seytaane jotaay yu mel nii seytaan du ko jege. ngërëmul suñu borom mi ngi ci dafay dindi njàqareel xol nit ki bari na ay tiitaangay xol yu muy tiit ak njàq ak yu muy jaaxle te bu jëlee ndoolu xasidaam yenn koo jàng day jékki-jékki loolu lépp ni për day ba muy naa sax du ko yëg. naka noonu da lay andil mbégteem xol jamono bu ne nga gis nit koo xam ni day bég di ree te yorul ñaar damay gis murid boo xam ne boo ko mos a laaj sëñ bi noo def nan la sant bay fecc te yoruma dara sant bay fecc te yoruma dara. dafay dëgëral ab xol di dëgëral aw yaram di leeral ab xol di leeral xar kanam di xëcc yi wërsëg dana waral ak cofeel diggante nit ki ak borom dana waral nit ki jege borom dana dundal ab xol di dundal ak ruux naka noonu dana musle ci mbugalum suñu borom dana wàccee ak dal ci nit ki amuk dal mooy mucc ci ay firfir dana soxlaal sa làmmiñ it ba doo nekk jëw mbaa ngay fen jataay yooyu it muy jataayu sikar mooy jataayu malaayka yi te it kii soxla woo sikar rek di jàng rek nga xam ne sax aju ci dara kooku dafa am xadis bu wér boo xam dafa wax ni képp koo xamante ne di ma tudd soxlaal na la mbaa ngay jàng alxuraan soxlaal la ba tax ñaanoo ma bala maa jox ña may ñaan lañ may ñaan danaa la jox la nga bëgg ba noppi kon jàng gi rek bu nga xamee loolu lépp nag xam ni xasida génnul sikar génnul sant génnul ñaan génnul julli ci yonte bi génnul tagg bu nga xasee xam loolu danañ xam jotaay li muy tekki ci diine ndax xasida génnul laa ilaha illallah génnul laa hawla wala quwwata illa billah génnul hasbunallahu wa ni'mal wakil génnul bismillahi rahmaani rahim génnul asalaatu ala nabi génnul ñaan génnul it waxtaane xéwal yi ko suñu borom defal ak tagg ko sëriñ bi muy wax ci masalikul jinaan ba wax hasbunallahu wa ni'mal wakil ak i njëriñam wax laa ilaha illallah ak i njëriñam wax laa hawla wala quwwata illa billah ak i njëriñam wax bismillahi rahmaani rahim ak i njëriñam ba mu agsee ci julli ci yonent bi dafa wax ne amma salaatuna ala nabii muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il fardi faltanta bihi mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li gën a rëy ci loo jafandu ginnaaw boo defee farata daal ni xad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi mu ne cheikh imam sanusi dafa wax ni julli ci yonent bi doy na sax walis ngay am cheikhul murabbi kon loolu moom la ndaxañ ci biir xasida yi ba tax xasida taxawaayu cheikhul murabbi tagg nag war nañ cee xam tuuti moom itam ndax bu ñu tuddee laa ilaha illallah nit ñi dañu xam la muy tekki bu ñu nee hasbunallahu wa ni'mal wakil ñu xam la tekki bu ñu nee allahumma salli ala sayyidina muhammad ñu xam la muy tekki waaye tagg yonente bi lan lay tekki ba taxawaay yooyu mu taxaw tagg mooy tudd rafet yi nga xam ci ki ngay wax ab safaanam mooy ŋàññ mooy wax la nga ci xam ci lu ñaaw mbaa boo ko xamuti nga jabatu ko te doomu aadama dañ ko bindee bëgg aw tagg ak ragal aw ŋàññ arab yi dañoo baaxoo woon ni ñu daan sànnente ay fet ak i jaasi noonu lañ daan jamante ci woy di wax lu ñaaw mbaa ngay wax lu rafet ngir saxal dara wax lu ñaaw ngir dàq dara mbaa ngay wax lu rafet ngir dàq dara wax lu ñaaw ngir dàq mbaa ngay wax lu rafet ngir saxal dara Kaab ibnu Zuhayr dafa am rakkam ji ñëw ci yonente bi jébbalu léegi mu bind ay bayit di ci ŋàññi yonente bi ŋàññi ci jullit yi ŋàññi ci diine ci bi ko yonente bi déggee dañ nañ ko rey ku ko gis rek ragal rakk ji ne ko yonente bi neenal na sa deret léegi da ngay ñëw boo tuubee dana la jégal ba mu maaska woo ñëw def xasidaam googu ñuy wax baanat soaadu fa qalbil yawma matbuulu ba mu ko taree ba mu àgg yonente bi daf ko rafetlu ba dafa summi bi moom solal ko kon ñu xam tagg li muy tagg
ndax bi nga woyee ñu nar laa rey nga woyee te ñu summi mbubu solal la ko kon léegi nañ xam lu ci ne da nga xam degré bi la muy tekki léegi muy tagg ak ŋaañ. naka noonu jamono bi woote bi yonente bi méttee ci waa Xuraysh dañoo mujj di def ay xasida di ko ŋaañ di wax ba ay mboolooy saxaaba ñëw ci yonente bi ne ko ndax doonu may ñu tontu leen mu leen mu ngeen aare yàllaa ko yonenteem ci seen i ngànnaay na ngeen leen ko aare ci seen i làmmiñ ñu daal di tàmbali ñoom itam di bind ay woy di ko sànnante ak ñoom. am na ku ñuy wax Kaab ibn al-Ashraf dafa bokk ci yahudi ba noppi doonoon ko bañ diine bañ islaam lool di bari lu muy lor yonente bi lool bari lool lu muy xambu nit ñi ci ñu xeex ak moom waaye ab woykat la woon nag bu mën a woy bi mu déggee ñu ne yonente bi gañe na ci xareb Badar rey nañ diw ak diw ak diw tudd ko ay kilifa yéefar dafa wax ni suuf si biir suuf si moo gën kaw suuf si bu fekkee ni Muhammad rey na ñooñu ndax ñooñu ñooy sangi arab yi ñooy seeni buur bi mu demee ba am lu ko leer ci ni rey nañ ñooña dafa daal tàmbali di ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay bayit di tagg ay noonam moom moo demoon ci waa Xuraysin di leen xambu ci ñu xareeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu laaj ko ne ko ndax suñ diine ji moo gën wala diine Muhammad ak ñi mu àndal ñaari kuréel yi ban moo ci gën a jub aw yoon mu ne leen yéen a gën a jub aw yoon te yéen a leen gën foofu moom la alxuraan di wax ne alam tara ila alladina utu nasiban min alkitabi yuminuuna biljibti wa taaguuti wa yaquluuna lilladina kafaru haulaai ahda min alladina amanu sabilan Kaab ibn al-Ashraf moom yi moo tax aaya boobu wàcc bi mu del see Madina daal di tàmbali di wooy di xas jigéeni saxaaba yi di leen lor ci ñaaw làmmiñ yonente bi dafa digle ñu rey ko kon li muy tekki mooy tagg ak ŋàññ lu ci ne am lu muy tekki waaw nit tagg na ko mu yëkkati boom solal ko waaye nit ŋàññ diine ji ŋàññ saxaaba yi mu joxe digal ñu rey ko kon loolu buñ ko xamee danañ xam tagg wii Sëriñ Tuubaa di def ba noppi ka ñuy wax di jamono bu ne ngeen di dégg muy wax ci xasida yi ni rajawtu adaafa ma qad saaqahu harimun ila zuhayrin bi matxi xayra man badala dañoo wax ne zuhayru ba ko harim taggee harim ba ko zuhayru taggee dafa yëkkati téeméeri gi may ko moom na day wax ne jamono bu ne tagg yu may tagg ki gën ci kuy maye yaakaar naa ci lu ëpp fuuf la harim joxoon zuhayr te kon xam na ne it bu ñuy wax ci ngeen la xasida yi noonu si ko wala wax ci junni atuma ndax jamono bu ne mën ci ñu ngi gis xasida bu yees boo xam ne da nga tey ak téléphone waaye kon dañ ciy tànn yenn ci ay ngëneel yoo xam ne bu ñu ko waxee mën a taxaw taxawaay yi des ba ci njëkk daal ci ëpp ci wala boog mooy wala ne benn ëpp ci importance mooy xasida taxaw na taxawaayu ak cheikh murabbi sëñ bi tarbiya nettali naa ko ci sëñ ba ñuy wax Cheikh Abdoul Aziz ak Dabba bi dafa nettali ni dañ ko wax ne ko sëriñ Sarlo dafa wax ni dem leen ngeen jàng alquran ak sunnati jaamu jàng ndax tarbiya jàng ni ko mu ni waaw ndax jamono yonente bi nit ñi aajowuñu woon ku leen tarbiya ndax boobu dañ daan xëyee yàlla di ko yendoo di ko fanaanoo loo wax ci noppum nit ki day dugg ci xol ba mu dem jëfe ji ko mu jeex biñ demee nag ba jamono yooyu jàll nit ñi xalu safaraw ngëm dana des ci seen xol waaye àdduna jànk na leen seytaane jànk leen lu bari yàqal leen moo tax ñu aaje ku leen tarbiya moo tax ñu daan leen yóbbu ba ca àll ba ñuy wéet ngir mën a mucc ci seytaane wéet ngir mën a mucc ci seytaane nga di leen sikar loolu sikar su bari ngir ñu mën a dañuy wéet ngir mën a mucc ci àdduna sikar su bari ngir mën a mucc ci seytaane nga di leen xiifloo ngir ñu mën a mos neexiitu jaamu yàlla ne ko nag ba ñooñee jàllee ñeneen wóotu leen fa di tarbiya te mënuñoo tarbiya nga xam ni sax kuñ jaaxasool yàq la ñuy gën a def ci defar la loolu yi ma waral sëriñ sa wax ni dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu ji yàlla ndax tarbiya amatul waaye tarbiya du jeex ci àdduna ndax leerug yonente bi la sëriñ Tuubaa mu mel ni loolu yi la teel a défendre moom muy fab muy bañ muy des ci muy dem ba des ci ay loxo yoo xam ne ñooñu duñ mën a tarbiya moo tax mu fab mbootum tarbiyaam def ko ci biir xasida daal di wax ni kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama sama mbind ilallahi haabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna
أوصل أقلامي إلى الله عابدا إلى خلوة والله أبقاك مرابنا إلى توالي به يقول الله أسرار لا إله إلا الله jërëjëf إلى توالي فيه يقول الله أسرار لا إله إلا الله كرامتي قد يدي ولجسد أعظمه ربي بقدي فانجسد barkalla عقيدتي فاخت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام كرامتي قد يدي بخدمة المؤيد وكان لي بالأفوة اللهم jërëjëf بالكرم jazakumullah xeyran jërëjëf waaw mu mel ni kon mbootum secret tarbiyaam daf ko fab dugal ko ci biir xaside yi te loolu moom lu fi des ba abadan la te lu wax ni kitaabati faaqat suyoox tarbiya wa kulla xeyr sama bind kawe na sëriñi tarbiya yi kawe na bépp yow kon xasida ba tey dafay saafara ràggi xol yi nit suñu borom daf ko bind ci ngëbub suuf ak wolu ko ruux ngëbub suuf bi yaram moo ko représenté yaram nag jamono bu ne day feebar nit ki mën naa jàmbat bët bi metti mbaa tànk bi metti mbaa nopp buy metti képp mu gàllankoor ko ba dootu mënate jàll te bu taxawul ci faj ko mën na koo yóbbu ci tuskare naka noonu bakkanu doomu aadama ruug doomu aadama dafay amee jàngoro moom itam te jàngoro yooyu moom itam bu ko fajut mën na koo yóbbu ci ak dee waxoon naa ko fi deeg googu yi ñuy wax ci deeg bakkan nag deeg ruu nag du deeg yi waaye mooy doon bi yëfër jàngoro yi ñaari xeeti jàngoro yi diine ñoo am jàngoro yi feeñ ak yu nëbb moom la Sëriñ Tuubaa di tudde ar rasail al zahira wal batina jàngoro yi feeñ yi mooy jëw rambaaj ak fen lekk alal nit ñi ci ay caaxaan ak di wor faussé randiw yu bonaan yooyu yépp ñu ngi koy tuddee ar rasail al zahira yi nga xamante ne dañoo nëbbu Sëriñ Tuubaa di ko tuddee ar rasail al batina moom day nekk mbirum biir lay doon du feeñ ndax lu mooy lu mel ni rëy ak ñaan ak bañ ab jullit ak yéem sa bopp ak njistal ci say jëf loolu mooy jàngoro yi nga xam ne dafa nëbbu feeñut mu am ñaari hôpital benn bi mooy bii faj yee mooy ñu jàngal la xam-xam di la jéem a nërgan ci noo koy jëfe loolu moom mën ngaa dem ba mën a lijjanti sa bopp ci diggante jëw ak fen ak rambaaj yëpp nii nga di ko moytu waaye nag yu biir yii nag moo daan tax ñuy wut cheikhul murabbi ku lay tarbiya te loolu nit mën naa taxoo kub sëriñ lu mat ñeent fukki at te du tax mu dañ ci moom te du tax jàngoro yooyu dañ ci moom mas naa ko fi nettali benn sëriñ boo xam benn taalibi boo xam dafa wax ne damaa taxoo kub sëriñ lu mat ñeent fukki at di ko liggéeyal sëriñ boobu xawma ko dàq jaamu yàlla jàng alxuraan ak julli ak woor xawma ko dàq ba mu demee ba ñeent fukki at yi des ay fan yu néew mu ni ma ñaata at lañ dala ànd ma ne ko mat na ñeent fukki at mu ne ma maa ngi nii di waaj a faatu waaye du ma faatu ci diine ji fi mu toll nii diine islaam ji ci jeneen diine laay faatu ma ne ko sëriñ bi ana loolu lu ko war a waral mu ne ma loolu mooy lu suñu borom dogal ci man yàlla nag laa yusalu amma yafalu wa hum yusalun la muy def kenn du ko laaj te nit ñi lu ñu def ñu laaj leen ko léegi daal benn àq moom nga ma deseel ma ne ko mu ni ma su ma faatoo danga ma téye ba guddi nga yóbbu ma barab sàngam boo demee nga teg ma fa kees bu ñu fa indi na nga jël kees googu indi ko ci jullit yi lu ñu waroon def ci man ñu def ko ci te kees gii ma nekk nga bàyyi ko foofe nee na ñu am ñetti fan mu daal di soppiku ma bëgg mu wax baatu laa ilaaha illallaah mënu ko wax kanam gi ñuul kukk mu faatu nee na ma jooy ci jooy yu tar waaye ginnaaw bi ma jooyee ba samay jooy dal ma xalaat ne nee na woon na ma benn àq moo ma des sama diggante yow muy àq boobu nee na ma jël ko def kees gi yóbbu ko ba foofu ma toog fa bu ma toogee bu bët set mbooloo indi ak kees ni tegg kees googee ñëw jël si sa jawale si sama kees bëgg koo jël yóbbu man leen ay taxaw leen lu xew nee na am ku ne ma man de
kii ñu fi indi nii kilifa ak làbbe la goo xam ne ànd maa moom lu mat ñeent fukki at waaye bi mu demee bay waaj a faatu dafa wax ne du faatoo ci diine ji mu nekk ci jeneen diine lay faatoo dafa ma waxoon nag ni ma benn àq moo ma des sama diggante yow mooy bu ma faatoo nag ma def ci kees dem ba ci béréb sàng nga teg ma fa kees ga fa nekk nga jël ko indi ko ci église bi ñu def ci li ñu ci war a def te sama kees gi nga bàyyi ko foofu mu mel ne suñu borom noonu yi maanaam dafa neexut a takk nii bu ko defee nit mën naa ànd ak sëriñ buy tarbiye lu mat ñeent fukki at ba noppi diggante rëy ak kañaan ak njësal ak bëgg àdduna ak lekk alal jàmbur ak wor yii yëpp du mën a fexe ba mu dañ ci moom yooyu nag sëriñ bi dafa warlu saafara tawat yooyu moom ci mbindam soxoru rabbi kulluha liya safat sudura man faazu xasaidi safat daal di nag jàngoro yooyu ci xol yi samay xasida dina ko saafara dana musle it ci seytaane sax dafay daw xasida isa katabtu aw qaratu xër wala iblis awran la wax saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis day daw nu mu gën a gaaw iblisu farra yaa isan min zil xuruf da ko wax ay yoon ni dafa daw tëppati di moytu araf yi sama araf yi naka noonu mbootum laa ilaha illallah moom wax ci masaalikul jinaan ni mbootum laa ilaha illallah ku ko bëgg da ngay dem sóobu ko waaye mëneesu la ko wax ci ay téere wax na ne sunu borom defal na ma ko ci sama biir xasida wax na ne sama borom defal na ma ko ci sama biir xasida yi mooy ilaa tawa lii fii yaquudu llahu asraara laa ilaha illallah ñaan na it xasida yi taxawaayu koor mbaa mu kawe ko te yonent bi daan wax ni yéen waxambaane yi ku ci mën a denc soxna demal nga denc ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor ndax koor googu moo lay baare mooy dox su diggante yu bari waaw loolu yi la Sëñ Tuubaa wax ni dama yàlla defal ci samay xasida mu kawee koor ak lu ñu mel ci luy tere mu dugg ci lu ñu koy yedde wajal kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi bokk na ci ay ngëneelam nit ki mën na cee egge ci yàlla ci lu dul muy dugg ay xalawaat te sëriñu tarbiya yi li ñu xamoon mooy tëj nit ki di ko duggaloo ay xalwa muy jàll di jàll fa mu toll ñu xam waaye sëriñ bi moom wax na ni samay xasida dina eggale nit ki ci yàlla ci lu dul xalwatu tuwasilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin xatiya yuusilu murida tarbiya li dil jalali wa murida tarqiya yaquudu xatiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxsihan kulla marid ila sawa muallami jihaad la ndax dañoo wax ni diir bi muy nekk ci géej gi yii saa danañ am ay jafe-jafe yu bari yu ñuy jànkonteel bu ñu ko laajee seen làbbe yi ñu daan laaj seen mbiri baatin dañu leen di wax ni leen jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel kii moo leen ko indil te li fekk jógewu fi du ngeen tàggoog moom loolu lay waxe ni jaahadtu bil xatti siniina waxdi ay at man képp jihaad naa ci mbind man lam yakun muwaxidan saa jox di bil xatti jaahadtu adu wallahi ashrata awaam bi zikrillahi muy fukki at jihaad naa ko ak noonu yàlla yi ànd ak di tut yàlla wax nañ law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabaai kullu kaafiri in lam yatuubu lillahi alxaafiri nee na bu ma bàyyiwutoon bind mii di jihaad ak noonu yi képp yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ tuubut laaj ne laakin afawtu an jamihi naasi waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wa ci baaxin muhlikin xannaasi kon bari na kuy jàng bayitu afawtu anil aadaai te xamoo njëgal gi lu ko waral da daan jihaad ak ñoom ci xalima ginnaaw bi mu bàyyi ko waaw xasida dana dolli wërsëg ba tey loolu nañ ko xam wax na rawatina xasida yi tagg yi wax na ne ida ma saraftu lxata bilmatxi linnabi wa bilfiddati lbaaqi xabaani wa bildahab saa bu ma soppee mbind mi jëm ci tagg rek yàlla xëpp ma wurus ak xaalis waaw la ci gën a te neex nag te gën a dal mooy ki jàngut sax te yar xasida gi te am ci pas-pas rek la ca suñ borom may Sëriñ Tuubaa nguubit jooju yàlla dana ko may loolu mooy kullu saidin xadra a xasaidi bil ixtiqaadi faasa bil xasaidi waaw képp ku texe boo gisee samay xëtt te gisee ko pas-pas nguubit dañ cay amee da nga ko am xanaa kon kooku bëgg naa jëriñ ñëpp yaatal na njëriñam ngir ñëpp boo ñëwul bokkoo jàngoo
yër ko képp te am ci pas-pas léegi mun la la ñuy góobee da nga ko am. kon ñu daaneel xaside yi kon ñetti xaaj yooyu la woon muy xaside salawaat yi ñu tànn ci jaalibatul maraaxib ñaan na ci képp ku koy jàng suñu borom defal la loo xam ni ku ko dul jàng dana la ca ñee wahab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunsitu ñaan na ci képp ku ko wattu mbaa nga am ko ci ak noo ko amee rek ñaan na nga am say mébét ci daraja yonent bi waaw nooru daaree ni moom ma faatiwul bisri dañ daan wax ne sëriñ bi nee na wenn bayitam képp wecc na ma waaxee fi ñu toll nii doole ji mën toll nooru daaree ni sëriñ bi da cee boole julli ak tagg ak sant ñaan na yàlla képp ku ciy julli ci nooru daaree nga di ko jullee ci yonent bi yàlla yëkkati la saw tur leeral la sa dënn dalal la sam xel may la leeru xol loolu sëriñ Tuubaa ñaanal na ko képp kuy jàng nooru daarin loolu mooy waj'al bihi waj'al hurufaha busharatin tunir qalba alladi biha yusalli ya munir warfa liman biha yusalli dhikra wajbur lahu alxaatira washrah sadra ay cant ngi ci biir ndax cant gi mooy wax na ci biir ni sunu borom defal na ma sama wépp weer kawe na jaamu yàlla yi mbindeef yépp ci seen dirib jamono wali jaaxalta bi ka kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri bu dee xis de ñaan yi sindi di li ci sëñ bi ñaan ku ko bëggoon a ñaan it sa xel du ko daj ba ngay ko ñaan ba tey moo tax ku bëgg a ñaan jëlal sindi rek te fonk ko naka noonu matlabu shifaa yi ku bëgg a jañ jàngoro taxool ak moom suba ak ngoon yaa man yarumu dafa kulli daay fala tufaariq matlaba shifaa yi naka noonu xaside gi mu tàmbalee ci yaa rabbi bil mustafa al muxtaar mi mu dari googu moom itam lu baax la ci xeeti jàngoro yi ñu di ko jàng te fonk ko loolu kon ay ngëneel la ci xaside yi dadi nag li ma waxoon ci njëlbeen gi rek xasida moom xastu nag borom a xam la mu cee jublu waaye daal xam naa di sant mbokk yi nga xamante ni woote nañu ci bañ mën a fekkee jataay bii loolu moom ak cant la ci noonu di leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di ñaan yàlla it mu def leen ci tawfiq waaw te it murid yi li ñuy liggéey bari na li ñuy yëngatu waaye nag kuréel yii moom di yëngatu di jàng xasida nii ngeen koy defee moom sëriñ bee ko tobbiloon boppam bàyyi leen ko fi boppam ñu gisoon kon ku ci ne sa xel war naa dal waaw ndax moom du luñ làmbatu du luñ jabatu moom léegi mbiri boppam la moo xam ni moo ko rëddoon ñu daan ko def ñu di ko topp ba fii moom dara soppiku ci sant rek a ci war waaw sëriñ bi daa sàkku ñu dolli leen tuuti ci sëriñ Saaliwu waaw koy jërëjëf sëriñ Saaliwu de xam naa dama ci nettali naa ko ay yoon dañoo wax ni jamonoy 83 loolu ña dégg ndey la ñoo wax ni sëriñ Saaliwu dafa wax sëriñ Sohaybu bu ni ko dama bëggoon gone yi nga yor nga jox ma ci lu ma téeméer ma liggéeyal la ci sëriñ Touba loolu dañoo wax ni moo sababoon sëriñ Sohaybu bu faboon ay goneem di ko jox jamono boobu nag damaa nekkoon Mauritanie bi ma ñibbisee tasanteeg sëriñ Sohaybu bu doon ko jox gone yooyu waaye mu soxla woon jàngalekati alxuraan ba mu laajtee ni ndax xamu leen fa ku mokkal alxuraan ñu tudd ko sama tur ne ko Basiirum Sëñ Abdou Karim du leen fa xam ci ku mokkal alxuraan te dafa nekkoon Mauritanie dafa jànge dafay ñëw rek war a dellu moom sëriñ Saliou mu jógal boppam ñëw ci sëñ Sohaybu ba mu ñëwee ba mu sàkkoo ma ñëw sëñ Sohaybu bu yónni ci man ndaw ni ma sëñ Saliou ko dafay ñëwoon soxla la lam lay doyee it mooy dafa bëgg nga jàppale ko ci njàngaleem alxuraan ma bëgg loolee mu soxla ci yow nga dem fa te jàppale ko ca ndax yow adduna ak alaaxira ngi ci biir man loolu moo ma yóbbu woon ci loxoy sëñ Saliou loolu 83 lay tollool ba mu ñëwee ci sëñ Saliou it ma waxtaan ak moom nekkul sëñ Sohaybu moom fi yebal man maay Basiirum Sëñ Abdou Karim dani ma daa dem sëñ Sohaybu wax na li ma lay doyee ma ne ko waaw mu ne ma waaw liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi laa bëggoon ko ma ci jàppale daal dem mbaa dara naqariwu la ci daal ma ne ko déedéet loolu fi dara naqariwu ma ci la ko wax
daal di ne ko waaye damaa nekkoon Mauritanie te bi may ñëw de daanaka andi moo samay bagage mu ne ma waaye kon léegi da ngay bu màggal gaa boo gisee ñoo àndal jëli say bagage baax na boo ko gis bu ñu noppee kon nga jëli bagage yi noonu rek laa daal di toogee nag yandu fa muy def saa buy dem ci daara yi daal di may woolu maag sëñ Saloum sëñ Mourou sa jàng boobu ñu fa tombé ndox noonu bañ màggalee ba noppi ma ñëw ma gis koo xam ne dafa yor oto dëkk nekk Mauritanie ma laaj ko ni ko kañ ngay dem mu ne ma suba ma ne ko yow kat xéwal nga ndax man kat Serigne Sonia bi dafa maa boole Serigne Saliou ba nee na naa jëlee samay bagage ñëw ngir dafa bëgg ma di ko jàngaleel alxuraan kooku ni ma amay itam ko loolu xéwal la ndax ma mën a ànd ak yow gisaale Serigne Saliou bañ demee ba ci sëñ bi ma wax ko sëñ bi ma waa waaye man de dimanche jii mujj ci weeru màggal di dama ko taamu lool ci ab sanc ndax maa ngi fàttaliku ba may sanc njurul googu yi sax di ci tàggu sëñ Fallu mu di ma ko fonk loo moo tax xam naa dañ koy bàyyi mu dem toppatoo la bagage yi te yow nga nekk ba sanc ba noppi rek doo ko dem noonu laa waxee kooku mu dem man ma toog ba dimanche jotee sëñ bi yebal ma njurul ma sanc ba ma sancee dimanche altine talaata la fa ñëw daal di may woolu ba ma ñëw mu ne ma kon kaay jëli bagage yi ci gànnaar te ñëw bagage yooyu ba ma ko jëlee ba ñëw toog naa fa lu mat at di jàngale gone yi nag naqaree jàngal loolu ngir dañuy làqatu ci mbooy tey gone ak sëñ Saliou kenn daw ko dóor loolu it bokku ci woon ñun bi ñu ñëwee sax àgg nañ ci sëñ bi naan asala bu leen yaakaar dama bañ dóor yi ndax gone yi fetteerlu nañ ba noppi ñun dégg gi ñu dégg ñu ne sëñ bëggul ko dóor képp tax na duñ laal kenn ba sëñ bi àgg ci naan asala bu leen yaakaar dama ko bañ a noonu asala bu leen yaakaar noonu laa ko bañ a léegi nag loolu yi ba ma ko tàggoo ne ko damaa bëggoon nga jéggal ma dellu ci la ma doon def muy àggale ci njàng ma te bu tàgg gi ma lay tàggu yi bu ma ci jàppal dara ndax bëgg gën a mën a rafetal liggéey bi yëpp moo tax ma di la tàggu ba ma bàyyee ma dem ba ni may dellusiwaatee xaw naa mat fukki at waaye lam jàppoon la jàpp ba ni mu sanc Xelkom ji ma ñëw nuyu ko mu ne ma bi ma la mujjee tudd ak léegi de bis bi delluseegut gis nga sëñ Mor ma ne ko déet mu ne ma asalaam fa ñu rek maa ngi waxtaan moom ci yow de di ko wax ne ko ginnaaw si kër yi ma ko téye woon te nekkatu fi daal war naa mën a ñëw nag jàpp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ba ma waxee loolee ma ne ko waaw nun de wax dëgg léegi nu defal gis nañ ko te ñun gisuñu lu ñu leen defal te xam nañ ne am na def bu war suñu diggante yéen kon bu ngeen ko tànnee fas nañ ko yéen defee ni ngeen ko bëgg mu daal di bëgg loolu daal ne aw góore waay ma ne ko nag bëgg gi nag am na waaye tawféex eggale ji nag yaa na ko ciy defal mu ñaanal ma ne ma yàlla na la ci suñu borom dajale ak tawféexam damaa ragal ne loolu yi moo andi ma mën faa amaat fukki at noonu waaw bu ma ñëwee it li nga xam ni mooy tërbiye gi sëñ bi daan def sëñ bi dañoo wax ne daara sëñ Mandumbe daf ko beroon ne sëñ daa mu ber ko ci njàngaleem alxuraan borom daaru mu ber ko ci njàngaleem xam-xam ñetti daara yooyu yëpp la sëñ Saliou dajale dugal ko ci biir daara loolu moo waral daara ji xaw a diis ci gone gu jóg nii ngir dafa boole ñetti yëpp la nga xam ne benn daara boo ci mësaan nekk moom képp nga fay def moom ñetti yëpp la boole ci benn daara day bëgg gone gi di jàng alxuraan di jàng xam-xam di liggéey mu noseel ko boppam nag nos bu yéeme nag ndax daraan wax ne gone gi jamonoy nawet bu nawet bi dee doog a tàmbali nañ bër ndax ji day wees buñ tolloo ci deqi nañ bër ndax deqi buñ ko defut moom itam gerte gi day yàqu waaye nag bul ñaari béréb yooyu jamono yooyu xasee weesu gone gi bu xëyee na dem liggéeyi ba digg bëccëg bu ngoonee nay jàng loolu nawet bépp na ciy def loolu noor bi nag li tàmbalee gaaw ba ci àllarba def loolu moo fi gone gi dara lu dul jàng ak wëgg aw nag lu mënta ñàkk leneen nañ ko yemale ci alxames yi ak ajuma yi kon jàng ak liggéey lu mën a ànd la ci nos bi mu ko nosee woon waaye nag dafa diis nag moo tax ñu bari ci gone sax duñ ko àttaneer waaw mu doon koo xam ni ci wàllu bëgg gone ak yërmande jëm am ci ñoom ak cofeel gi maanaam foo ko takk rek weesu na ko ndax gone gi saa bu ñu ko indilee sëñ bi sëñ Saliou gone gan lu mbooloo mi bari lu mu xat-xat bu ñu ko nee ñii gone gan yu ñuy jébbale la dana arrêté liggéey bi mu doon def bañ jébbale gone yooyu ba mu bàyyi leen xel ba noppi léegi door a continuer li mu doon def kon dana woon gone gi ni ko lii ñu may jox lépp nii yaa leen gën a wér yaa ma leen gënal te bu duggee ci biir li muy xat-xat bu duggee ci biir la muy jëkk lijjanti mooy ana gone gane ñu andil ko gone gane saa bu xëyee suba teel gone gan yi lay woolu ñu ñëw yi saa suba teel da nga ko fekk mu jox leen lu mel ne beñe nii suba teel kenn du xëy seegun guddi gi bu demee ba fatu képp des ci day woo gone gan yi ñëw fanaan moom tëdd nii ci rom bi waaw
yërmande jooju la daan am na ay jamono ñuy siyaare ba ay gone jub si ko am ku leen puus daan ay gone yi topp leen sëñ bi ca saase la jël kaala gi dar ko ci bët yi tàmbalee jooy daal di ko sallaaw bëgg Sëñ Tuubaa képp leen tax a jóg waaw loolu kon ab yëg-yëg la boo xam ni ba mu amoon la ci ndaw ñi yërmande jooju nag damaa ragal ni moo tuuse xoli ñëpp rek ba ñëpp yëgandoo ko waaw ba jamonoom gone yëpp yëgandoo ko am Sëñ Saaliw liggéey bi day xam ni da leen daan wax ni leen jataay bii ngeen di jataayoo man de neex na ci man neex ci yéen waaye nag dafa gënut waaw neex na ci man neex ci yéen waaye dafa gënut nga xam day bëgg jamono bu ne am na ci moom yërmande ba ci yemukaay ba waaye nag daf koy bëgg nërg ca la gën ci moom waaw jëmm la joo xam ni ndax loolu yi mu waxoon Sëñ Suhaybu bu ne ko léegi damaa bëgg nga jox ma ci téeméer ma léegi la ci Sëñ Tuubaa kon ne yow ko Sëñ Suhaybu bu jox da leen a ber ci barab jox leen matériel boole leen nag ay jëwriñ jox leen aw jiwu waaye lu ñu fa liggéey rek daf ko yóbbu ci Sëñ Suhaybu la ñu fa jëkk liggéey ci at moom mat na fukki million ak ñaar ak téeméeri bëri ko dugub waaw noonu mu ko waxee ne ko léegi jox ma ci lu ma téeméer ma liggéeyal la ci Sëriñ Tuubaa yàlla suñu borom daf ko mayoon ci ak defar nit ak tàggat loo xam ni yombut ñeneen ndax gone yooyee at mu jëkk mu képp bay nañ lu mat fukki million ak ñaar ak téeméeri bëri gi dugub mu yónnee ko Sëñ Suhaybu ba noppi noonu la àndee ak moom ba dem fi jógee mu di ko jox njabootu Sëñ Suhaybu noonu mu àndewoon ak Sëñ Suhaybu noonu la àndewoon ak mbooleem ña ko magoon kon day mel ne liggéeyal na Sëñ Tuubaa ci ña ko mag liggéeyal ko ci ñi mag moom moo tax am na koo xam ne bañ fabee ba Sëñ Suhaybu bu buubee gone yi jox ko Sëñ Saaliw dafa am ku doon wax ne man daal samay doom man Sëñ Suhaybu laa ko jox waaye joxuma ko Sëñ Saaliw bañ koy waxee njàmbat li mu àgg nopp Sëñ Suhaybu dañu dafa xamul de waaye Sëñ Saaliw moom ma ko jox de moo ma dàq yar dàq maa defar ndax la muy daj ci nit ngir defar ko de genn wàll képp attuma ko ci genn wàll gi képp attuma ko ci man ko wax la muy daj ci nit ngir defar genn wàll képp attuma ko ci bëccëg mu jëm rek may waxtaan ak moom ne ko man de Sëñ Suhaybu ba may boole yow dani ma loolee mooy lay def loolu na nga ci góorgóorlu ndax yiw àdduna alaaxira ngi ci biir bi ma ko nettalee dani ma salaaw loolu de yow mi ko dugal ci sama nopp képp sant naa la ci muy pëstéef ci Sëñ Tuubaa boo xamante ni maanaam xel daju ko xam naa guddi na te kuréel yi dañu war a continuer njàng mi kon ñu def ñaan di sant mbooloo yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ak ndimbal te nangul leen liggéey yi te liggéey biir mu yaatal ko mu daj fépp ba mu daj kapp ndax mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa mooy jihaad ji ngeen bind fii inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa waaw ndax bu doon ay nganaay li du mën a nekk bi mu ko doonut lu ne mën naa taxaw kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax nëppoo ko suñu fukki loxo te xam nit bu amee wëlër daf koy fonk ndax nit mën naa am lu wëlëre fonk ko mu rëcc ko kon nañ ko fonk te xam ne yàlla may nañu li gën la gën nag boo ko xasee am leneen loo dabb jiwaat rek pertement lay teg jërëjëf asalaamaaleykum maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko rey ci moom ndax mel ni moom lu jafe la moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mën ta war ñi meeb dogal xam la ko war wuute wu la kun yónni la